gannaaw loolu mbokki jullit yi ñi ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla di leen wattandikuloo mooy sunu boroom ak wuuteeg ay ndigalam mbokki jullit yi sellal day mooy jaam bi li muy def mu yéene ci xolam ak jubluwaayam sellal ca sunu boroom wéetal ko ca moo xam ay wax la moo xam ay jëf la moo xam ay topp yàlla la lu mu ci man di doon na yéene ja koy lal na doon yéene ju sell mu bañ caa booleeg sunu boroom dara ndax sunu boroom moo wax ci alquran ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma waaye jaamu ko ngeen sellal wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina la uddiin sellal mbokk yi mooy nit ki setal yéeneem mooy sellal yéeneem setal ko ci lépp loo xam ne mën na koo rax sellal nag mbirum xol la amul benn jaam bu mën a yër xolub moroomum jaamam xam la ca nekk ku dul sunu borom subhanahu wa taala moom rek moo mën a xam la ca xolub jaam ba sunu borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du xool li ngeen mel seeni melokaan yi kaw du ko xool du xoolit seeni alal li ngeen am ci alal yàlla xoolu ko waaye sunu borom yanzuru ila qulubikum wa a'malikum li muy xool ci yéen mooy seeni xol yu sell ak seeni yéene yu sell ak seeni jëf yu baax yàlla loolu moo ko yitteel ci yéen moom la Sëriñ Tuubaa doon wax naan fa rabbu yanzuru ila ma batana wal xalqu yanzuru ila ma alana nee na sunu borom moom la ca biir lay xool waaye mbindeef yi moom la ca biti la ca kaw la nga feeñal ca kaw la ñuy xool ndax loolu lañ mën a xam yàlla nag mi nga xam ne dara ump ko xam na la ca biir xam na la ca biti la ca biti nag yitteelu ko la ca biir moo ko yitteel bokki jullit yi sellal lu mën la ñàkk la ngir diiney jullit bi baax nit ki ngir lislaamam wala diineem baax faw mu doon kuy sellal la muy def te yàlla tax ndax kan mbokk jullit yi sellal sart la ngir nit ki mën a mucc ci alkande tey ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira sellal nag am na mbir yu bëree bari yu koy wane mbokk jullit yi sellal sart la ngir yàlla sunu boroom mën a nangu jëfi jaam bi jëf ji lu mu bari te sellal lalu ko ngir jëm yàlla lalu ko jëf jooju neen lay doon sunu boroom du ko nangu moo tax nit képp kuy jëf war nay bàyyi xel lal ca jëf ja yéene ju sell moo tax jëf saa bu ca yéene ju sell la génnee rek jëf ja day daal di nekk jëf joo xam ne lu neen la donte ci bëti nit ñi ci kaw mën naa doon lu am solo waaye fa yàlla moom lu fay ñàkk solo lay doon wala sax du fa doon dara moo tax jëf joo xam ne sellal jugee na ca jëf jooju waxuma la muy amal boroom njariñ waaye alkande lay doon ci boroom ëllëg yawmal xiyaama abi hurayrata radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadisul qudsi sunu boroom wax na ci hadisul qudsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko nee na sunu boroom nee na man day ñi bokkaale man maa ci gën a doylu ñi bokkaale man yàlla maa ci gën a doylu képp ku jëf-jëf boole ma ceeg keneen ma bàyyi la ak lag may booleel ma féetal la ak moom ba xam kooka lu mu lay jëriñ képp ku jëf-jëf joo xam ne danga ma caa boole keneen ma bàyyi la ak kooka génn ci jëf ji ba mu set wecc ndokki jullit yi yàlla du nangu jenn jëf lu dul ne jëf ja sellal daf koo lal borom sàkku ci jëmm yàlla képp sellal nag mën ngaa wax ne mooy dëgg-dëgg diine mooy lubbub diine man mooy xolub diine sellal mooy xolub diine ndax moom sart la ci ñu nangu jëfi jaam yi boo ko doon misaal mën ngaa wax ne sellal day dafa mel ni wàccuwaay bi mu am ci lislaam mooy maanaam ni fondement amee taxawaay ci ab tabax noonu la sellal di représenté ci jëfi jullit bi maanaam solo soosu fondation am ci bâtiment solo soosu la sellal am ci jëfi jaam bi ndax ku ne xam ne bâtiment mënut a taxaw wala bu fekkee taxaw na ci lu dul fondation bu dëgër ku ne xam ne fa mu jëm kon jëf ji mënut a taxawin bu dëgër lu dul ne sellal daf koo lal mën ngaa wax ne it sellal wàccuwaay bi mu am mooy wàccuwaayu ruux ci jëmm ku ne xam ne yaram wu amul jëmm ab néew la ñuy wax waaye dootuñu wax jëmm yuy dund sellal wàccuwaay boobu la am ci jëfi jàmm kon nit ki
amul genn jaamu yàlla wala sax ak njaameem gi mu ameel boromam mënta nekk lu dul ne dafa sellal, dafa doon kuy sellal ay jëfam. moo tax sunu borom subhanahu wa taala xibaar ñu ci alquran wax nu ne yéefar yi day dañuy jëf rek waaye seen jëf yépp day nekk loo xam ne lu amul njariñ la. habaan mansura wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan mansura. ñi gëmul yàlla ñi ngi jëf waaye seen jëf yi amul njariñ. li tax amul njariñ mën naa am sax yow jullit bi ñoo la ëpp lu ñuy jëf buñ xëyee suba ba ngoon ñoo la ëpp lu ñuy jëf danañ jëf lu baax danañ dimbale nit danañ xettali doomu aadama waaye amul njariñ. lu tax mooy seen jëf ja gëm yàlla lalu ko waaye sellal ko def ko te yàlla tax lalu ko moo tax lu bari amul njariñ. yow jullit bi nag say jëf mën naa néew lool waaye bu ko sellal lalee mu rëy lool fa yàlla kon sellal munta ñàkk ci jëfi ab jaam. moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne jëf ngir mu baax ngir ñu jàppee ko jëf ju yàllay nangu faw ñaari sart dana ca am. dañ koy sart ñaari sart bu njëkk ba mooy na ko sellal lal kiy jëf-jëf ji na sellal te yàlla tax bu mu ci bàyyi xel doomu aadama yi waaye na ko def te yàlla tax. ñaareelu sart ba nag mooy na ca roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na xool ni ko sharia diglee mu defee ko noonu mooy tax ñu nangu jëf ja. ñaar yi bu ci xët jëf ja duñ ko nangu dañ ko koy delloo. mbokk jullit yi jëf te yàlla tax lu am solo la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa am soxna soo xam ne ku doyoon waar la ci mooy yàlla dox tànki caaxaan. yàlla dogal bis muy dox aw mar jàpp ko lool mu ñëw ba ci teen bi mu naan ba màndi bi mu naanee ba wan gannaaw teen bi di dem yàlla dogal mu dajeeg ab këlbu muy ab dawkat. bi mu dajeeg moom dawkat bi ñëw ba ci teen bi soxna si doon naanee muy yalkat gu métti ngir bëgg naan. soxna si xam ne këlbu bii dafa bëgg naan mu daal di jël dàll wi mu yoroon jël ak musóoram takk ko ci dugal ko ci biir teen bi xëcc ndox mi mu génn mu nàndal kalbu boobu ba màndi. nàndal googee mu ko màndal def ko te yàlla képp tax nga xam ne aju ci dara moom aju ci dara donte mi ngi doon mooy yàlla mi ngi doon def lu bon waaye moom aju ca dara daf koo def rek ngir yërëm ko ak def ko te yàlla tax ca la ko sunu borom subhanahu wa taala tabbalee aljana ànd ak ñaawteef yam daan def yëpp. kon lu ko may mooy jëf ja dafa ànd ak sellal te yàlla tax. waaye mbokk jullit yi nit dagg na ak garab nit romb na garab goo xam ne dafa nekk ci yoon wi di gàllankoor nit ñi di leen lor mu dagg ko rek ngir fegal nit ñi lor ak def ko te yàlla tax sunu borom subhanahu wa taala tabbal ko ci aljana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa benn waaye muy wëlbati ko ci digg aljana yi di wëlbati ko nu mu ko soobee di xalan ko ñu ne ko lu ko may mu ne dafa fekk genn garab ci aw yoon muy lor jullit ña mu dagg garab ga ngir fegal jullit ña lor ya yàlla ci la ko tabbalee aljana te daf koo def rek ngir jëm yàlla aju ca dara. kon mbokk jullit yi sellal lu am solo la. sellal day aar nit ki sax ci pexem saytaane te loolu suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran. saytaane it reconnaître na loolu ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran saytaane bi muy jolla santeeg suñu borom ay kaddu ne ko yow day suñu borom ci sama bug bewloo gi nga ma bewloo ba ma bew ba réer ba wàcc saw yoon danaa rafetal sa jaam yi ak mooy yàlla ak lépp lu bon. la uzayyinanna lahum fil ardi danaa leen rafetal lépp lu bon waaye nag danaa leen bewloo wala ughwiyannahum ajmain waaye dajaa teg ne ko illa ibadaka minhumul muxlasin ba mu des sa jaam yi nga xam ne dañuy sellal ñoom moom mënuma ci ñoom dara. jaam yi nga xam ne dañuy sellal man mënuluma leen dara. kon gis nga sellal daf lay aar ci pexam saytaane. mbokk jullit yi sellal nag lu jafe-jafe la lu jafe la ci nit waaye lu jafe la ci ab xol lu tar la lu métti la. ku ñuy wax Sahl ibn Abdullah bokkoon ci nit yàlla yi nee na man day gisuma lu gën a métti sellal ci bakkan ndax bakkan dafa bëggul sellal maanaam jëf te yàlla képp tax aju ci dara loolu nee na lu bakkan gën a bañ loolu man xaw ma ko ndax bakkan daf caa amul cër sellal bakkan daf caa amul cër moo tax mu bañ. mbokk jullit yi jëf yi day du ëppante ci melokaan yi kaw yi waaye du ëppante ci lim bu bari déedéet jëf yi mi ngi ëppante ca la ca biir xol ya ca sellal ga maanaam ka gën a sellal jëfam moo la ëpp aw yiw. ñaari nit mën nañoo taxaw fii julleendoo maanaam seen julli yi yool ba seenub yool dana mel ni diggante asamaan ak suuf lu tax mooy kii yéen a jalal julli ga ak sellal galal julli ga bokkut ak ki nga xam ne moom xëy na teewlu gi ak sellal gi lalu ko. ñaari nit danañ sarxe
kii sarxelu néew kii sarxelu bëree bëri ki sarxelu néew sunu borom fay ko ci tuyaaba joo xam ne kenn xamul nu mu toll ka sarxelu bëri mën naa am yàlla du ko ca fay dara ndax lan ndax sellal ga kon rawante gi ci jëf yi mi ngi aju ci ak sellal mbokk jullit yi sellal nag mbirum xol la comme ni ma ko waxee woon sànq waaye nag am na ay mandarga yu wane ne nit kii kuy sellal la bokk na ca loolee lii wane ne nit kii kuy sellal la mooy ay jëfam da koy nëbb du bëgg sax nit ñi xam ko ndax nëbbu jëf ju baax di ko nëbbu nit ñi ak bañ mu feeñ loola mandarga la ci nit ki day sellal te yàlla tax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy lim juróom-ñaar ñi nga xam ne ëllëg danañ kerlu ca ron keruk aras daf caa boole waajoo xam ne day sarxe te sarax boobu bu koy sarxe daf koy nëbbu ba sax càmmooñam bi du ko yëg ndeyjoor bi ko joxe càmmoñ bi du ko yëg wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminu nga xam ne buy sarxe sax càmmoñ bi du yëg ne ndeyjoor bi mi ngi joxe loolu mooy def te yàlla tax Saad ibnu Abi Waqaas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla day bëgg na jaam bu ragal yàlla bëgg na jaam bu doylu waaye yàlla bëgg na jaam boo xam ne la muy def da koy nëbb ngir jëmmam daf koy nëbb rek te yàlla tax mbokki jullit yi sellal li wane ak soloom mooy da ngay fekk ne toujours li ëpp solo ci mbir yi day nëbb mënees na koo misaal ci garab ku ne xam ne ne garab la ëpp solo ca garab ga mooy datt ba ko yenu te datt ba kenn du ko gis ca roon ga lay nekk te la ëpp solo ci garab gi moom moo ko gàddu kenn du ko gis ànd ak ne dundu garab ga moom datt ba moo ko yor ndax li la koy wan mooy boo daggoon ceri garab ya bu yàggee day jebbiwaat waaye boo demee ba ca datt ba nga dagg ko moom fa lay jaaree dee kon li ëpp solo ca garab ga datt ba moo ko yor waaye datt ba kenn du ko gis li ëpp solo ci ab tabaxit fondation ba la fondation ba it kenn du ko gis kon li ëpp solo ci jëf mooy la ca gën a sell nit ñi bañ koo xam kon mbokk jullit yi sellal day wëlbati sax aada yi yóbbu ko ci ak jaamu yàlla nit kiy sellal jëfi aada yi nga xam ne kenn yàlla di ko fay tuyaaba nit ki bu koy def te yàlla tax di ko sellal suñu borom day mujj di ko ci fay tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki du dépassé benn dépasse te jëmmi yàlla ji rekk tax lu dul ne suñu borom dana ko ca yool ba ci li nga xam ne nit ki daf koy jël def ko ci gémmiñu soxnaam maanaam tibb bi nga tibb def ko ci sa gémmiñu soxna boo ca yéenee ak sellal ak jaamu yàlla sax suñu borom daf la cay bindal tuyaaba ndox jullit yi sellal day rëyal jëf daf koy rëyal ba mu rëy lool nit ki nga xamee ne ngistal day tuutal jëf ba mu tuuti lool ba dootul am solo ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan nee na kiy ngistal kiy jëf te yàlla taxut mi ngi mel ni rek koo xam ne dafa am wurusu gànjar wu foor a foor woo xam ne tey bu ko doon jaayee mën na koo jaayee ay millions wala ay milliards mu wëlbatiku jaayee ko ci lu xeebu maanaam koppar bu néew doole bu xeebu mu wëlbatiku jaayee ko wurusa mboowe nee na kii nga xam ne day ngistal te waroon a jëf te yàlla tax muy jëf ngir keneen wala ngir leneen daa mel ni dafa bàyyi jëfam ja jagleel ko moroomi mindeefam duñ ko ca fay dara xanaa ay tagg ak i ngërëm te bu ko jagleeloon suñu borom nag dana ko ci fay loo xam ne kenn du xam ne mu toll nee na kii ngistal noonu la mel jël jëfam ja jagleel ko ay moroomi mindeefam ngir ñu gis ko te du ca jëlee dara mbokk julli li ngistal lu dansé la ndax mooy jëf te yàlla taxut te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dangaa bëgg nit ñi dégg la wala li ngay def da nga koo bëgg dégtal nit ñi wala da ngaa bëgg ñu gis la su boobaa nee na yàlla dana la mujj wuññi la nga doon nëbbu ngir di jëf ngir bëgg nit ñi gis la sunu borom dana dem ba nit ñi xam ne yow da ngay ngistal jëfatoo te yàlla tax te su boobaa nit ñi bis bu ñu xamee ne da ngay ngistal dañ lay mujj ŋàññi seen ngërëm ya nga doon wut dootoo ko am ba noppi nag nga yeyoo merum yàlla kon ngistal mbokk jullit yi lu bona bon la lu mën a yàq jëf la yàlla ci sunu borom subhanahu wa taala musal xam naa du ñu jeexal te fàttaliwuñ suñuy mbokk jullit suñu mbokk jullit yoo xam ne ñi ngi ci ay xat-xat ñi ngi ci ay jafe-jafe muy suñu mbokk jullit yee nga xam ne ña ngi ca Palestine muy suñuy mbokk jullit yoo xam ne tey ña ngay dund ay tartar yu méttee yaakaar naa ku xam liy dew ci àdduna bi lu mel noonu da nga ko yëg te jullit ñi nag dañoo war a mel ni wenn yaram fépp fu ciy métti ñëpp ko war a yëgandoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon moo ne waxoon ne jullit ñi niñ war a mel ni ñu war a yërëmante ak ni ñu war a soppante dañoo war a mel ni ka masalil jasadil wahid dañoo war a mel ni wenn yaram nag fu ciy métti yaram wépp ay solidarité ànd ak yaram ba
kon mbokk jullit yi ab jullit fu mën a nekk di fa yëg méttit wala coona jullit ñëpp ko war a yëg ñoo ko war a méttitul te ku ne xam ne ne suñu mbokk yee ci Palestine ñu ngay dund tey ay tartar ak i méttit ak i coono yu méttee métti te xam nañ ne Quds muy Palestine dafa am wàccuwaay bu rëy ci lislaam ndax mu jàkk ja fa nekk ñu koy wax al masjidul aqsa mooy ñetteelu jàkk ci lislaam ginnaaw bu masjidul haram jàllee masjidul nabawi topp ci al masjidul aqsa mooy ñetteelu jàkk ci lislaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli fa génn julli day wecc julli juróomi téeméeri julli kon jàkk jooja jàkk ju am wàccuwaay la ci lislaam te keroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu rañaanee Makka ca jàkk jooju la wàcc julli fa door a def mi'raj kon jàkk ju am wàccuwaay la ci lislaam jàkk jooju it mooy jàkk ji nga xam ne tey yahuud yi ñoo ko occupé jullit ji amatuñ fa accès kon loola wax dëgg lu doy waar la kon mbokk jullit yi nañ bokk ñaanal suñu mbokk jullit yooya suñu borom teggil leen xat-xat yooyu ndax kat yonent bi dafa waxoon ne képp ku gis loo xam ne lu baaxut la war nga koo mën a dindi lay sa warteef mooy nga dindi ko ci sa loxo soo ko mënut nga wax ko ba ñëpp xam ne yow naqarlu nga ko soo ko mënut nag nga naqarlu ko ci sa xol rek ak def ñaan comme nag ñun fi ñu toll mooy mën a def ñaan nañ leen ñaanal suñu borom teggi leen jafe-jafe ndax buñ demee ba xeex boo xam ne même ñi tëdd ca lali hôpital yi sax dañ leen di bombarder wax dëgg yàlla loolu àgg na ci musiba moo xam ne jékki na dayo te suñuy mbokk jullit lañ allahumma inna nas'aluka al ikhlasa fi l qawli wal amal wa muraqabataka fi sirri wal alan allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal qina allahumma rabbana atina fi dunya hasana